su ñaam te ku ne xam na Serigne Souhaïbou bokk alxuraan. su ñaam foofu dinaa dafa ñaan tuuti sëñ Souhaïbou Mbàkkeem borom Touba moom ñaanuk sëñ Jili Mbàkkeem sëñ Fallu noo bokk bis sëñ Souhaïbou yàlla indi ko ci weeru koor wi alxuraan wàcc mu liggéeyal alxuraan ba njibbi àjjana jot mu njibbi ci weeru koor bàyyi soxna Bali Muntaxa jàmbaar ja contexte bii moo tax wootewul màggal gi moom soxna Bali waaye bu ko masaana wootee xam nga ni soxna Bali ku mu woo nga ñëw waaye bu ko wootee danaan sëñ Fallum sëñ Moustapha Bassirou wool Saliou Samb moo koy waxtaan at mu jot sëñ Saliou ku mu woo mu ñëw ak ku mu woowul waaw koo koy soxna Bali ku mu woo nga ñëw ak ku mu woowul nga ñëw waaye sëñ Saliou Samb la préféré ci waxtaanam soxna Bali yal na yàlla bàyyi ko fi amiin ku mu woo nga ñëw ku mu woowul nga ñëw suñ Souhaïbou booy baayam suñ Souhaïbou borom tubaay baayam rek moom masa toog ci benn jotaay am juróom-ñetti at wàññi bis bi mu ganee jamono ba bis bi nga xamante si ni moom la toog muy 8 ans ñaata waxtu jullee jàll mu fay ko boo génnee kër sëñ Touba doo ko gisaat ndax xam nga ni ko am 8 ans julli waru ko ku majeurul teguñ la julli sëñ Souhaïbou Mbàkkeem Cheikh Ahmadou Bamba way juru soxna Bali Muntaxa ak sëñ Abdou Samad ak sëñ Cheikh Ahmadou Mbàkke mii ak sëñ Baara ak sëñ Murtala ak Cheikh Abdoulaye bi mu amee 8 ans la toog fi benn barab calculer bis bi mu ganee jamono ba 8 ans yi mat chaque jour 5 prières ñaata julli la mu fay ko mas ngeen a dégg loolu amul fu dul kër borom Touba waaye ñooñu ay musrik lañ waaye nañ xoolaat affaire bi ah fa naw ma fii layli baaxu bil munaajaati buñ ko solalee sëñ Souhaïbou mu jot ko la sëñ Tuubaa tagge góor yàlla ya ci seen guddi yi ñu déyaale ko ak yàlla buñ ko solalee sëñ Souhaïbou mu jot ko xam nga lu tax nee na bi ma amee 5 ans juróomi at moom xaarul bay mag door a jaay ay nelawam yàlla sëñ Souhaïbou dafa am 5 ans nee na sëñ Souhaïbou ki ñuy màggalal suba nee na bi ma amee juróomi at laa tooxaw ci kër Cheikh Ahmadou Bamba nekk ci kër gi digg kuy jàng wolofali sëñ Bay Jaxate mu ni yow miy nelaw te xamoo bis penc boo fa layoo da ngay yayam danu lay yay moo nagay nelawee yow miy nelaw guddi jëm waxtu fajar te xamoo naaree ki aljana foo cee jëm nagay nelawee sëñ Souhaïbou nee na keroog laa bàyyi nelaw guddi 5 ans ci juróomi at ah ma ne ci juróomi waaw at xanaa ñi sëñ Tubaa doon tagg bàyyi nañ ba majeur xanaa ah doomam moo def lii bàyyi nelaw guddi kooku la ñuy màggalal suba sëñ jilim sëñ falloot nañ ko boole ci ñaan gi macha allah waaye am na sew-sew bu ndaw fii nu toog daaw Serigne Ndiaga Diop Baye Fall dafee toogoon waxtaane maam Cheikh Ibra Fall lu ñu àdduna mën a dégg fii ren fekk moo ngi ci biir suuf Serigne Ndiaga Diop Baye Fall moom Serigne Cheikh Fall Baye góor xanaa loolu de waare na moom ah ma ne xanaa loolu ab waare la waaw waare na kay waare wu rëy sax dee daa départ ñu départ dañuy dajeek moom nanu rafetal ni nuy dunde dëgg la de am na solo waxtu wii daaw Serigne Ndiaga Diop Baye Fall moo toog fii nu toog waxtaanee fi Cheikh Ibra Fall ba adduna sépp xëy di ko waxtaane ndeysaan am déet ana sëñ Ndiaga Diop ca yàlla dina am solo ah qul inna al-mawta allazi tafirruuna minhu fa innahu mulaaqiikum summa turadduuna ilaa aalimil ghaybi wa shahaadati fa yunabbi'ukum bimaa kuntum ta'maluuna nanu ñaanal Serigne Ndiaga Diop soldaarub Cheikh Ibra Fall la woon Saliou waaw dafa maa wax lu rëy Amadou Mbaye Garmi keroog bi ñu waxtaanee fii dafa am nit ku yàlla baaxal ku ko jox ñaari pàkk xam nga géwél moom ku négligé la Amadou Mbaye Garmi bi ma téléphoné ne daal bëgg naa koo saytu te xam fan la ndax damay tukki tukki bu yàgg alaaj Njaga wax mu tàbbi sama nopp yi bi loolu xewee ba rom demuñu tuuti ñu ne génnaat damay tukki te tukki moo bu ne yàgg Amadou Mbaye Garmi damay tukki tukki bu yàgg dara la wallaay la Cheikh Ibra Fall ku ko jàpp te muy dëgg balaa nga am ñeent fukki guddi doon dara ba ci sëñ Aziz mi njëkkoon a woote keroog sëñ Aziz Fall
moom itam ci. moom Cheikh Modou Moustapha Fall. moom it fekki na Baye Ndiaga. waaw keroog moo njëkk a woote fii. moo njëkk a woote ci émission bi. Sëñ Abdoul Aziz Fall moom Cheikh Mouhamadou Moustapha Fall. wallaahi te moom it fekkeewul jotaay bi. kooku tamit denc na doomu Sëriñ Fallu. baax na. message na léegi. doomu Sëriñ Fallu ji mu doon denc. message na ma ne amul. Alaaji Mouhamadou Lamine Bara ko joxoon waaw. sunu bàjjan. kon nanuy bàyyi yooyu xel. yàlla waxul kenn da ngay xaar ba màggal. yàlla waxul kenn dinaa la fi bàyyi ba nga màggal. waxoon rek ne li kulli ummatin ajalun fa iza jaa ajaluhum laa yastaxiruuna saatun wala yastaqdimun laa yastaxir wala yastaqdim. cers du ko avancé. du arrière cers. nanuy bàyyi xel dee. ku bàyyi xel dee. di nga laa biir. di nga yéene nit ñi jàmm. di nga leen suturaal. ndax xamoo ku lay sang. te di nga maandu. mën ngaa xawi suturas nit fekk moo la war a sang moo lay mujje te ku dee sëñ Abdou Karim Mbàkke mu sëñ Fallu jàmbaar ji nee na. ku xës dee. defar ko denc ko teraanga la ci moom. waaw ci biir wala xadd karam naa ba ne Aadama loolu nekk sëñ Abdou Karim nee na. ku xës faatu defar ko ni ñuy defaree jullit denc ko teraanga la ci moom suul teraanga la ci ku xës dee. ku xës faatu. mooy teraangaam. ku wàcc liggéey rek suul teraanga la ci yow. mais kan moo xam kan moo lay mujje ku dem bay def safaan xalaatal boo xalaatee ba pare na nga xalaataat ndax dégg nga ma. ku dem bay def sa moroomum doomu aadama safaan laa wax mbaa nga nar a wax ci moom safaan bu ko yàqal xalaatal mais boo xalaatee ba pare na nga xalaataat nga xale yu naan sixième sens ku nar a def safaan rek ko war a dawal ku nar a xool doomu aadama def ci moom lu ko yàq mbaa yàqal ko moo war a dawal sixième sens. dëgg la adduna bi amul lu jar waxante lu ñaaw. amul lu jar defante lu ñaaw. comme loo doon dawal. bis day ñëw nga dem. Cheikh Abdou Lahad Marema Jaxate mu baax ma fii la visité kër Alaaji Babacar Kebe Ndiouga maa ngi nuyu soxna moom ak sëñ Moustapha ak ñi ñu bokkal bàyyi ñëpp. soxna moom mi Kebe. waaw mu baax mi nga xam ni. tey rek xaddiyaam ñëw na ci man. te bi muy ñëw ci man yëgul ni. damay ñëw fii. barab bi njabootu sëñ Tuubaa gépp. daf ma ni mook sëñ Jili Ñang ña nga Tuubaa sëñ Jili Ñang mu baax mi ne fii nga xam ni ca quartier général ya ma doon njëkk a ñëw moo ko daan coordonné ba ma yegg si fii sëñ Jili Ñang mu baax jàmbaar la ak man mi soxna Muminatu li ma loolu suukaru koor la yëgu ma woon sax da ngay dem ci télé bi li ma la yónnee noonu suukaru koor la sëñ Saali dama la doon jox sa suukaru koor rek maa ngi fii di séddale yi ma doon séddale ci jumaa ji soxna Muminatu waaye waxoon naa ko nag ci màggal gi sëñ Jili Ñang bi ma invité ci plateau bi dama ko ni soxna moom yi daa yaakaar ni kuy liggéeyal sëñ Tuubaa moo la war a yor kum gis ngay yëngu ci sëñ bi soxna moom daa yaakaar ni moo la war a yor ñoo ngi koy nuyu di nuyu sëñ Ablaye Tage Moustapha Kebe magam it noonu la meloon na bàyyi njuga meloon noonu la sëñ Moustapha Kebe mel yàlla na gudd fan moom ak mbooleem ñi ñu bokkal bàyyi ñoom ñëpp ñoo ngi leen di nuyu waxtu bi moo fi xajul waaye dama lay wax ni ci faatu laa lay wax Cheikh Abdoulaye daa visité kër seen waajur ba noppi ñëw toog ni ko sàllaahu bu doon adduna kër la ma ni la am nga kër macha allah sëñ Saliou defe naa mën nañ ci profité rek joxe ay addiya comme ñoo ko dig téléspectateurs yi waxtaan bi neex lool